Mbacke la sante di domi ki nga xamni moy fondateur du muridisme di Cheikh Ahmadou Bamba mu nekkon bind kat don ko xamni tamit dafa jël dundam gep jëmele ko ci li nga xamni modi xam xam ak lepp lo xamni da koy taxa dem kanam fonkon daara alcorane ni trop serigne Shuaibou Mbacke kan moy serigne Shuaibou Mbacke ki nga xamni moy fondateur du muridisme Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ay domam ku nek danaka jël nga ci mom dara wala nga jël ci mom lu bari way ki nga xamni mom lañu waxtane tay mi Serigne Shuaibou Mbacke dafa jël ci Cheikh Ahmadou Bamba lu bari ndax nenañ moy domam gi nga xamni mo gëna ndurok Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak yenen domam mi ki ci melni Serigne Salih Mbacke ak Serigne Abdul Ahad Mbacke waye Serigne Shuaibou Mbacke tamit wax nañ doon nako ci walum xam xam ak bëgg gi nga xamni bëgg na alcorane ndax Serigne Touba Khadim Rasoul doona na ko xamni si leppam alcorane la leppam xam xam la Serigne Shuaibou Mbacke mi ngi nek rak ci Serigne Abdul Ahad Mbacke mi nga xamni moy 3e khalife général du Mouride wajurum bu gor di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul way bu fekke wajurum bi jigen nak mi ngi tudon soxna Mariama Diakhaté mi nga xamni moy wajuru jigen Serigne Abdul Ahad Mbacke mi ngi gane adina ci 5e jour ci wéru Ramadan 1918 donon jangale kat bu mak ndax bari na ay daar alcorane yo xamni Serigne Shuaibou tijinako ngir taxaw xam xam te def ci yittem ju bari Serigne Shuaibou Mbacke mi ngi wuy ju boromam ci atum 1991 ni don ju ko ci Touba Daru Khoudous mu bayyi fi liggey bo xamni liggey bi sax la ba kérok yowmal khiyam bayyi fi liggey bo xamni ñepp ci mëna jariñu Serigne Shuaibou Mbacke yalla nañu ko yalla fayal